moo ko farataal ci jullit bu góor ak bu jigéen boo xamante ne bi am na nisaab mooy lim bi lislaam tudd ne ku ko am war a génn asaka ci alal joo xamante ne bii leboo ko ci alal joo moom yow képp bu fekkee alal la joo bokk ak ñeneen bu ma tey génn asaka yéene dëppoo ci génn ci asaka waaye yow du yow dong yaay génn asaka suñu borom subhanahu wa taala ni mu ko farataal ci waxam ji mu wax ci alquran na xud min amwalihim sadaqa jëlal ci alal yi julit yi jël ci asaka lu tax nga di ko jël tutahhiruhum da leen di laabal day laabal nit ki waaye laabalaale alalam wa tuzakkihim biha ak waxam ji mu wax ci alquran mu ne yaa ayyuha alladina amanu anfiqu yéen ñi gëm yàlla dépensé leen ci li gën a teey ci seen alal yi jan alal la alal ji gën a teey ci alal yi mbay ci la bokk suñu ko tegee ci yoon mu ne ngeen génne ci seen alal yi mbay na ngeen ci génne noonu la ko suñu borom waxee ci alxuraan ak lépp lu ngeen di génne ci suuf na ngeen ci génne asaka su matee nisaab maanaam su matee lim bi nga xamante ni bi moom la shariatu waaye waxaat na feneen mu ne wa aqimu salata wa atu zakat waaye taxawal leen julli te joxe asaka kon loolu yëpp day firndeel ne yàlla moo farataal ci ñun asaka ndax loolu mi ngi ko wax ci téere mu tedd boobu di alquranul karim waaye li gën a dëgëral wax ji dëgëroon na ba noppi waaye ki ko firi mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy waxam ji mu wax ne l'islam yàlla mi ngi ko yëkkatee ci juróomi mbir maanaam kenn l'islam yi gën a dëgër ci l'islam juróomi mbir la yooyu mooy lan mooy nangu ne yàlla képp ay borom moom képp la ñu war a jaam seede loolu ci sa xol ak ci sa làmmiñ waaye nanguwut ne Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yàlla moo ko yónni ci nit ak jinne bi mu ñëwee ba ba àddina jeex keneen duutu ñëwati maanaam kuy gëm lislaam loolu ngay gëm soo nekkee jullit dëgg-dëgg jullit keneen ku ñëw ne man ab yonente laa taxawaay bi nga war a am ci kanam mooy waxu dëgg képp koo fi nangul ak yonente ginnaaw Muhammad loolu ñu ngi lay génn ci lislaam yoon loolu di benn ñaareel ba mooy taxawal julli ci lislaam la bokk muy ponk bu wér ginnaaw nangu baati seede yi ci suñu borom ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba ca tege mooy taxawal julli juróom ñetteel ba mooy joxe asaka ku ko am ku ma am lu mat a génn asaka at ma delsi mbaa waxtu wa jot ma bàyyi lu xel asaka du asaka yépp ay mat at asakay mbay matut at asakay xaalis moo mat at nga yor ko ba at ba bis ba delsiwaat te at ci meneen at mi loolu mooy asakaay xaalis mais bu dee asakaay mbay soo góobee rek la soo mënee góob ñetti yoon ci at mi saa yoo góobee da nga koy génn jur itam at ba at la mais bu dee mbay moom àggul at bu jeex moom saa yoo góobee la bu fekkee benn ngay góob kon benn at la boo dee góob ñaari yoon ñaari yoon boo dee góob ñetti yoon waaye dafa bokk ci ponk lislaam dem Makka soo ko mënee ak woor weeru koor li ñu ci yitteeloon mooy wax wa itaau zakat génne asaka
loolu moo ñu tax a tudd lii yonent bi nee na dafa bokk ci lislaam nga génn asaka soo amee lu tolloog lu war a génn asaka waaye su at mi jeexee mbaa soo góobee lan moo tax walla bokk na ci li tax ñuy génn asaka mooy nii nga xamante ne bii noonu la ko boroom xam-xam yi balluloo ci alquran ci ak wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy asaka suñu boroom daa wax ne xud min amwalihim sadaqatu tahhiruhum génneel ci alali jullit ñi yow Muhammad génne ci asaka ndax mu laabal leen kon bu ñu génnee asaka ci sa alal day laabal alal ja wa tuzakkihim biha waaye da leen di laabalaale ci nay da leen di laabalaale ci bëgg waaye bari na alal joo xamante ni bii dërëmab jàmbur dugg na ci mbaa alali jàmbur dugg na ci moo xam borom yëg na ko moo xam borom yëgu soo génnee asaka loolu day tax alal ja laab alal ji leew alal ji nekk sa moomeelu bopp mun na am ba ngay natt ba ngay peese ba style ba ëpp na tuuti yàlla daal moo ñu sant ne suñuy alal bu matee gën asaka dañ ci gën a asaka ngir mu laabal kon laabal alal laabal jëmmi nit ki waaye sore la ko mbañeel sori la ko iñaan ndax ku am alal di ko lekk yow dong soo ko yëgee soo ko yëgut na nga xamante ne bi ñi lay teg bët ñëpp yemuñu am na koo xamante ne bi ma nga la cay xool ma nga la cay kon génn asaka dafa baax lool ci nit ngir mu laab alalam la ñaareel ba jiima dimbale ñi niw doole loolu ci jubluwaayu asaka yàlla dafa bëgg société bi mu bañ a def buute bu rëy rëy ñii am nañu ba duñ jeexal ñii dañoo ñàkk ba mot kon nañu ne kii wàcc tuuti kii jóg tuuti asaka mooy mun a tax équilibre boobu mun a am ñuy dimbale ñi nga xamante ni bi dañoo niw doole ci suñu bi waaye asaka day tax ñu mun a taxawal ay projet yoo xamante ne bii day tax société bi yëpp di ci jëriñ asakay Sénégal bu fekkonte ne dañ ko doon génne nañ ko war a génne mu tege ci loxo yi mu war a tege am na yu bari yoo xamante yi tax xale yi di gàddaay di dem Europe ñu mën koo def fii ba ñëpp mën see gis seen bopp waaye ñàkk a xam jullit bi nga xamante ne am na lu mat a génn asaka mën na am xamul bu génnee asaka am ku mu koy jox day yaakaar rek mais léeg-léeg mu dal ci tàbb ci loxo koo xamante ni bi xamul ne asaka du pour moom asaka pour jullit ñëpp mais mu tàbb ci loxo koo xamante ni bi ko am vision la koo xamante ni bi xam na ne alal ji mën na cee defal jullit ñi nii mën na cee defal jullit ñi mu bañ a nekk rek ay mbiri boppam mbiri famille waaye suñu borom subhanahu wa taala bëggul différence bu ëpp boobu ci diggante ñi nga xamante ne ñoo bokk penc mi moo tax mu génn lu asaka kii génn tuuti ci li mu am jox kii génn tuuti li mu am jox kii bu ko defee affaire bi xaw a yemamaay adduna bi gën a dund ci maanu te loolu moo doon jubluwaayu islam ci génne asaka waaye ana ki ko am lu mat a génne asaka génnewu ko lan moo def atteem ci islam ñaari atte rek moom mooy nga nangu ne asaka war na ma waaye man maa nay rek kooku dañ naan dafa def bàkkaar ne nangu na ne asaka am na
waaye génnuwu ko kooku dafa def bakkaar, kooku dañ koy jël ci moom forfos. bu fekkoonte ne pénteem lislaam moo doon dox dañ koy foqat asakaam dañ koy foqat. waaye ki nga xamante ni bii nee na joxewuma ko parce que gëm ma ko kooku moom ci atab lislaam yëfal ndax wax naa leen ne juróom yi mooy nangu ne yàlla kenn la, yonent bi yàllaa ko yónni ci ñun, taxawal julli, joxe asaka, dem Makka, woor weeru koor yi juróom yi ku ci bàyyi benn ngir ñàkk koo gëm yow sa atte kéefara dem ci yàlla musal. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne yàlla digal na ma an uqaatila naas, ma xeex ak ñi gëmul lislaam ba ñu wax ashhadu an laa ilaha illa allah. bu ñu ko waxee ñu taxawal julli, joxe asaka, bu boobaa seen deret ak seen alal araam na ci man na laal. kon kuy képp koo xamante ni bii ab jullit nga da ngay joxe asaka, da ngay julli, kooku deretam yàlla moo ko araamal, alalam yàlla moo ko araamal, kenn du ko laal lu dul ci teeyu bakkan. lu mu la ci may, lu mu la ci jox, loolu nga ci am, waaye amuloo droit laal. ci loolu bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam génnee mag astaghfirullah, bi mu génne àdduna ñu tànn Aboubacar Sadiq mu di xalifaam, dafa def benn xutba bu mag mu ne képp ku daan génne asaka, génne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam àddina tax nga bañ maa jox asaka, donte ab jatan la, ab jatan mooy lu ñuy takkale aw fas pour mu mën a dox mbaa gëléem mu ñu dox dox gaaw. nee na ku ma waroon a jox lu toll noonu joxuma ko ndax yonent bi dafa génn àdduna, dinaa la xeex, dinaa dal ci sa kaw ba nga jox ko. bi ma waxee loolu mbooleem ñi nga xamante ni bii ñoo àndoon moom gëm sallallahu alayhi wa sallam ànd ak moom fal ko, ñu ne ko loolu nga wax rek mooy dëgg. loolu mooy premier ijma, mooy lu jullit ñi d'accord. li ñu njëkk a d'accord ci l'islam ginnaaw bi fi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam génne mooy wax dëgg nag lépp lu waay doon defar yonent bi ngir yàllaa ko santaane, ki nga xamante ni bii mooy xalifa jullit ñi bu ñëwee joxoo ko ko, nangaloo ko ko, l'islam ànd na ci ñun ñëpp ñu ànd xeex ko moom nangu. loolu mooy dox bi suñu jonite. képp koo xamante ni bii yaa ñu fi nekk lu l'islam santaane nga xëy bañ ko weddi ko, àq la ci ñun bu ñu suñu kilifa wooyee na nag xeex la leen ma kii, ñu xeex ko ci anam yi ñu ko mën a xeexe ba mu nangu loola loolu l'islam santaane. mbokk yi du ñu tëj wala du ñu jeexal suñu xutba bi te waxuñu dégg nga nisaab mooy quantité bi nga xamante ni bi moom la jullit di am door a mën a génn asaka. su ko matut asaka waru ko. bu fekkee ay dugub la, ñebbe, sorgho yu mel noonu, yooyu 600 kilos lañ ci moo ci mat nisaab. kon boo amee 500 kilos génn asaka waru la. soo amee 300 kilos génn asaka waru la. même boo amoon 590 wala 91 89 sax génn asaka waru la. fokk mu mat 600 kilos nga door a mën a génn asaka, nga door génn asaka door laa war, nekk obligation ci yow. loolu bu dee dugub la, bu dee ñebbe la, bu dee yooyu la. mais bu dee gerte bu boobaa day mat saa yu matee 375 kilos génn asaka da cay war. loolu la magi sénégalais yi
sëriñ si loolu la ñu tënk ci mbind mi ma mujj a gis li ma njëkkoon a gisoon naa 612 kilos gisoon naa 632 kilos gisoon naa 653 kilos waaye loolu yëpp ci bitim réew laa ko jëlee woon mais bi ma gëstoo ci mbindi mag yi ci këri diine yi li nga xamante ni bi moom lañ dëppoo ci gerte mooy 375 kilos kon ku yàlla dogal nga am 375 kilos gerte na nga xam ne génn asaka war na gerte bu boobaa nag bu leen neexee 100 kilos yu ne nga génne 10 yi wala 10 kilos yu ne nga génne benn loolu mooy nisaab loolu mooy miqdaar bi nga war a génne mooy 10 yu ne nga génne benn loolu day tax yàlla laabal sa alal waaye laabal sa der ci bakkaar loolu day tax boo bayee mu nangu loolu day tax boo ñaanee mu nangu loolu day tax yàlla barkeel sa dund waaye barkeel sa moomeel waaye loolu day tax yàlla barkeel sa njaboot loolu day tax société bi bëgg la parce que biir ñi fa nga dëkk ñu xam ne loo am bokk ak ñoom nangoo sonn te boo amee bokk ak ñoom loolu day tax nit ñi bëgg la te ab jaam li ñu wut si ci kaw suuf mooy nu muy def ba am ngërëmal yàlla waaye nu muy def ba am ngërëmal mbokki jaamam yi muy dundal ci kaw suuf اللهم آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة اللهم اجعل خير عمرنا آخرة وخير عملنا خواتمه